500% de bonus au premier dépôt. Waouh, waouh. Utilisez-le sur le code promo MT313. Waouh, MT313. Nous avons un bonus pour tout le 500%. Nous avons pour un parieur 1xBet. Utilisez-le le code promo pour Barbie. MT313. Nous avons un bonus. Jouer, de gagner, de retirer avec dépôt. Ça, vous l'avez. Rio Streetwear. Rio Streetwear est une entreprise de communication qui accompagne les entreprises et particuliers dans la réalisation de leurs projets de communication. Leader dans ce domaine, Rio Streetwear ne cesse d'impressionner grâce à nos machines de dernière génération. Nos services, impression sur tout support, conception affiche, flyer-chasse personnalisé, table murale, page cacamino, carte visite, dépliant, sérigraphie, brochure, table murale, stickers et tant d'autres. Nous sommes à Rufisk, cité Serigne Mansour. Téléphone 78 125 82 78 ou le 77 459 15 66. Mail riostreetwear.print@gmail.com. Nous livrons partout sur Dakar. Rio Streetwear, de joli design à moindre coût. Why it's on a regular, rewonder regular, galut of the ten. Hell me ne hul, the loco wak the fame. Jai la harpa no pine lo huria do dem. Get the young for so in a ten ya buffet dem. Ben the harbo jai go fuck. Diana, if you want far. Diana, how much was it again? Yen yi bëggante ci suuf li nga wax dañ wara lijeenti bu mu leer ben yoon yeen nit amboché ko diko doxal ci suuf ci regal ni won neex felem fi fa fi ki le ma fi tigen te ma ambassade ya ko doxal fo ni yeguñu ko ñoo xam nañ lepp boy ki la ka dé la ka dé fa fa la lamé dé la lay dé den dé le wax leel na dé ah le la may dé lan la may dé xam nga lim la dé dé fa nga ñu fi mu lay wax sa bop tay mu nekk ko yow ki ma am lu ma koy wan la mo sayon mu no mu ma yaw bien bien rëdëm bi di melni BRTV ki ni mako bañ gëtt bi da nga nara doxane dina lé même le fenn mi yow lu nga am suñu toñ day rafet ci yow lu la won day rafet parce que tek na la loxo lo gis ya nice kay bis ko na dëgg ki rar bëgg ma bisu la yow sa nga fay bis ci gëtt gi Demet de bisu mo xol bi bis ay wala lila la ndox ni am na ah lila la yow yow bo la di nopi da nga di wax rek tew do xam dafa yagul el bax rek ay umbay de gamay la Yo!
Waaw, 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 wa
Mais il y a un peu de temps.
Gini bo do mo la jëk ci ko ya fi ne fi fi ja bon daw ha bon la nday bo lo dem ha do mo lu ko ñu léra ko dor duma la bu nga may ben ben centimètre rek nga taxaw ñu amul boy bo amé combat do dem dor duma la dama amone luma bëgg ñu waxtaan ko bu daw yëmbal su ëlëk ci yëmbal lan la ñaaw ak sa rêve lolu la bëgg nga wax mo ben mi yëb bëgg na am ak sapé bu mak dama bëgg na ko waaw bu yalu waaw bo xane léwul waaw bo xane le fété né ñi ñi bo xane du imbécile waaw bo su baba ma sama jëmbo ma jitu ci kanam bo wakk ma sal malika ben balak yëmb yalla ma temple ñu and temple ñu andando ñi ñëp nekk ci ginaam yaane lu mu bëgg lay bëgg ma du vêti mom def ko suñu ol def ko suñu jama mom ma li ñu dem di outi fene am nañ ka tekki suñu bakay bi mu jaral ñu dé mom mbeul bobu la sax mom ngi ni wax légui baano ni Tell me, Nehul, the local of the famous.